salaamaaleykum Pape ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam rahmatulah ma ne nun de mbir bi dina bett. lan nga tudd. Mbaye Sow. Mbaye Sow lan nga si ki nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam. sama sel la. sa sët la. sama sel la waaw sama sel la réew bi ne mu ngi bëgg ëpp doole chaque jour ñu ngi jamante paaka di kenn yëgul kenn waxul chaque jour amul benn semaine boo xam ne benn semaine fukki fan ñëw na ba fukki fan bi passé de kenn jamul fii nit paaka amul. si seen koñ bi fii. si koñ bii daa am benn rukk boo xam ne foofu la ñu dajaloo. ki gaañu nan la tudd avant. kii gaañu nu mu tuddati encore nun xam nga ñaari tur la am nun noo koy wax Samba Ka kii ñu ko kaw ma ban tur la boobu jàpp ma ko waaw. Samba Ka bi nga jàpp. waaw boobu Samba Ka laa jàpp man. est-ce que mun nga ñëw expliquer lan moo fi xew exactement. moo li nga xam ne moo fi xew. ak lan li fi xew jiggaan dayo ndax li fi xew xale yi ñu ngi attaqué dikka bi attaqué boo xam ne maa di caaj bokk démb rek gees dañu gees ak naan sangara ku gees naan sangara mën nga sax fekk mag muy tëdd nga dégg fugg yoo xam ne fugg boobu sax dóor nit la te nun mun nuñ ci dara waaw puisque kamba boo gisee mu danseer daa jege forêt bi boo waxee ku rek ñu dow dugg forêt bi dootu gis kenn loolu ci sunu naqar la bokk ca police bi nga xam ne moo fi nekk man li ma lay wax mooy ministère de l'intérieur dégg li ma wax moom mi nga xam ne moo kuwaa fi ñëpp muy indi fii ay éléments surwaay boo xam ni dagg timis ba 6 heures suba bu ko defee lu tolloog semaine daanaka lépp dina war a faju waaye bu nu ko amul dañuy sonn chaque jour nun noo ngi coon chaque jour noo ngi coon chaque jour. su ma ko déggee bu baax yéen seen koñ bi kon dafa am insécurité bu mag. non boo ko déggee. seen koñ bi daal wóorul. wóorul ndax puisque sunu koñ bi mu ngi biir forêt wóorul parce que daal leen def am na foo xam ne lamp du fa tàkk kali bi fi mu gaañu démb lamp amu fa. moom fan la ñàkkee bakkanam exactement. ñàkk bakkanam fii boo passé jàkk bi nga jàkkaarloo nii boo ko passé am na benn rukk boo xam ne mu ngi foofu rek la ñu dajaloo. moom da doon xeex wala lan la. moom seen biir kañ xamu ko même bu ñu doon kii lu ñàkk fayda moo leen di am le puisque ñooy ànd guddi ñooy ànd bëccëg. moo ki nga xamante ne moo ko faat. xam ne moo ko faat ñoo doon ànd guddi ak bëccëg. xaritam la wala. xaritam intif la. xarit benn bakkanam moo ko faat. yaakaar naa benn bakkanam ne waane nekk léegi loolu yëpp benn bakkan bi moom xarit bi yëpp réer na tey ndax li ko réeral mooy lii waaw bu fekkoon woon du lii ma xamal na bu fekkee leneen na ma dinaa xamal ne benn bakkanam la waaye gannaaw riir rek na ci moom benn bakkan amatul. est-ce que mun nañoo xam ñoom lan moo leen jotee ba faat am si. ci dégg daal ci wàkki nit yi daal dégg naa ñu naa daal après dañu doon werante kii mu nekk wax koo dégg kii mu nekk wax koo dégg kii mu nekk wax koo dégg nekk foofu di werante rek ba kii bu ci paakam rek mu daal di ko mu daal kooku jam. da ko jam paaka. waaw bañ ko jamee gis nga ko. waaw gis naa waaye ba ma koy gis boobu gaañu na bañ koy dugal ci ambulance bi boobu laa ñëw parce que dama am fu ma nekkoon boobu dañ maa woo téléphone ma ñëw fekk moom gaañu na. est-ce que mën nañoo xam xale bi ban genre xale la woon nit ku bëri histoire wala koo xamante ne daan doon génn wala nit ku mel nan la. kan kii gaañu nii yàlla xam na ne amul benn histoire ku jarul ku baax la lii rek li mu gaañee ci ndaw rek mooy sunu naqar ak moom waaye amul benn problème bu ñëwee fekk mu ngi new foo mën a toog da la jox ñaari loko mu jox la cër boo xam ne maa di te da nga defee kii du kale parce que moom da doon jàng métier da doon jàng maanaam aruwaar ñoom ak baye ak ñoom ku commencé ne ba mu mujj fortaatu daal lu mu fortaatu mu indil yaayam ak baayam man loolu laa xamee. actuellement ki nga xamante ne moo ko faat fan la nekk.
ki nga xam ne mu ngi soriwul ci koñ bi ñoo dëkk moom ñoo seen kër moo tapu si fóore bi. yoon jàpp na ko wala. yoon jàpp na ko dem wante li ma ñaar rek na ci ñu ngi wax werante dëkkandoo nangam wante dañu bàyyi rek yoon def liggéeyam yaakaar naa yoon dina def liggéeyam. kon yéen perewu leen pour baale da ngeen bàyyi yoon def liggéeyam. xam nga nit moom bu lii amee ndey ak baay ñoo ci am solo dëkkandoo yi ak maam yi ak nijaay yi ak baayu ndaw yëpp amuñ solo parce que état moom benn baax la yor waaye man bu doonee sama sago man dama fii nekk kilifa te dama fii nekk conseil municipal bu doonee sama sago baal yi du am bu amul nekk bu baale amul nekk bu fekkee baare am na nekk ndey ak baay ñoo yor loolu waaye man bu doonee sama sago baal yi du am bis dañ koy teg ci yoon. gis nañ ne fan yii passé rey bëri nañ fi trop lan ngay conseil jeunes yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jëf-jëf ju ñaaw ji. wax naa lu ne man wax naa lu ne fu ma dégg fi ma gis ñu ngi fo wala ñu ngi def écart seen écart yooyu wala ñu ngi football damay tas jotaat boobu ba léegi fu ñu ma mën dem sax attan nañ sànni kër sax dama sañ góor gu tàngakul bi mu ngi nii loolu lañ may wax ci koñ bi te loolu nekkul te ñi fi nekkoon yàlla jël leen fi chef de quartier ay ñoo fi nekkoon ak yeneen responsable léegi yëpp yàlla yóbbu na loolu léegi man ak sama mag rek ñoo fi nekk ku ñu wax Assane waaw man ma nekk conseil municipal may siibaar lu ne waaw may siibaar lu ne lu bon bu ma gisee dama koy tere lu baax dama koy bu ma gisee damay engagé lii na dog parce que lii moom baax na te bu ñu àndee ci jàmm mu jix na waaw. jërëjëf papa ñu ngi lay jaajëfal sa kàddu gu mujj lan la woon. waaw sama kàddu gu mujj rek mooy fii police bi ñu nekkal nii sunu police bi moo ñu war a jàppale ci yenn yi police Sicap sax mbaaw bi moo ñu war a jàppale mooy sunu police. gannaaw yàlla ak yonent bi police bi moo nu mën a jàppale ba lii deñ chaque heure bu ñu dajalee kal yi dajil bu leen fele police fekkee rek jotaay boobu day tas de bu tasee jàmm day am te bu police demee ba nga xam ne léegi kii def nu lu dul yoon bu ko jàppee même baayam ak ndeyam bu ñëw ñu ñaar intervention na yoon bañ parce que yoor daa war a yar te nun kun yaral la nu bëgg loolu la waaw loolu yarale la bëgg police bi bu nu dimbalee dégg lu bari dina deñ te police yi ñoom jàmbaar lañu sax waaye nag dëkk bi daa nekk ci biir foore nekkul def jàmbaar ndax bu ñu séenee oto bi rek dem dugg ci biir police fanaana dow ba fajar duñ gis kenn loolu moo fi nekk. maa ngi leen di nuyu di leen jaajëf ci ñëw bi ngeen ñëw fii yéen ngi dog tànku jàmm ci réew mi bu ñëpp meloon ne yéen réew mi day gën am jàmm te lii yaakaar na di ngeen ko tasaare ku ko war a dégg di nga dégg ku ko warul dégg di nga dégg dégg bi bu ñëwee ku mu neex dégg nga ku mu nakkari dégg nga waaw loolu rek ba sala maa ngi leen sant di yéen dégg yàlla